يا أيها الناس اسمعوا هذا النداء إن الذي ناداكم رب السماء فإذا سمعتم في الكتاب نداء قولوا سمعنا ربنا ولك الولاء سبحانك اللهم إذ ناديتنا يا أيها الناس اسمعوا هذا النداء إن الذي في الكتاب نداء قولوا سمعنا ربنا ولك الولاء bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mbokki jullit ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq di baal ñëpp àq di ñaan yàlla boole baal si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu suñu kilifa aada yi bu baax a baax suñu kilifa diine yi tamit ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan yàlla may fan wu gudd wéru gu yaram si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu suñu directeur oustaz Salif Dia mooy ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax lu mu sumb yàlla na ko yàlla sottil parce que mu ngi liggéeyal l'islam macha allah. di nuyu tamit suñu technicien bu am solo bi Moustapha Diallo ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu nag suñu mbokk mi oustaz Ibrahima Dieng borom Jamil TV oustaz xam naa li lay bàyyi nga nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi suivre mbokk internet incha allah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. yaa oustaz Ababacar Sakho. ñu ngi lay delloo nuyoo bi ak ziar bi bu baax a baax a baax. di ko delloo ñi nga xam ne ñoo di say mbokku téléspectateurs yi nga xam ne dañuy faral di safoo di bàyyi seen yitte yëpp ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk ci bitim réew nga xamante ni émission bi leçon la ci ñoom dañ ciy jàng waaye dañ ciy xàmmaliku seen wàllu diine kon wa ala kulli xaalin ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen di ziyaaro waaye di leen di ndokkel waaye di leen di ñaanal yàlla fu ngeen mën a nekk ci lépp lu ngeen di yëngatu yàlla na leen ci yàlla jàppandal lu ngeen jëfandikoo waaye te yàlla lépp lu ngeen ci amee yàlla na yàlla defal leen ci barke di nuyu comme ni nga ko waxee rek suñu kilifa diine yeeg kilifa aada yi ñoom ñëpp ziar leen ñaanal leen yàlla ndénk ne gu leen yàlla dénk yàlla na leen yàlla dooleel ba ñu mën ko mottali ba lépp loo xam ne yéene la rek pour luy jagal réew mi ak luy jagal diine ji yàlla dooleel leen ci waaye yàlla kartanal leen ci ba lépp loo xamante ni bëgg nañ ko yàlla dimbale leen ba ñu mottali ko waaye wa ala kulli xaalin yow tamit ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di la masawu coonoy voyage bi di ñaan yàlla foofu nga jógee woon dëkk bu tedd boobu ak seeni xew boobu xale boobu ganee woon àdduna yàlla na ko yàlla dundal te barkeel ko yàlla def ko magum lislaam way juróomi tamit yàlla sàmm leen te aar leen te taxaw leen te xale bi nekk loo xamante ni seeni njiit laay la ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah waaleykum salaam wa rahmatullah oustaz Ibrahima tay na war nga ma wax kan moo la tag na wax oustaz tay ay noos de oustaz tay ay laal xaalis nu mu demee noonu wala dafa am sponsor bu ñëw te yëgu moo non ñaanu waa Jamil TV rek ñoo may daal dafa mel ni waa Jamil TV waa Jamil TV daal ñoo may accompagner ñoo la teg loxo daal ñoo may accompagner daal ci lépp macha allah kun macha allah bu ngi feeñ si yow yaa ngi leer yaa ngi lekk sa xaalis macha allah mbokk yeeg moo koy signalé léegi macha allah ndax lii nii benn jigéen ju baax al oustaz jigéen joo xamante ni nit ku bëgg nitu daara la macha allah waaye depuis ba ma ñëwee ci koñ bi ba léegi Dakar fii ba léegi lépp lu aju ci wàllu diine mu ngi am benn groupe boo xam ne créé ko macha allah tuddee ko groupe Idi Ndiaye nga xam ne chaque vendredi dama fay dugg jàllale fa ay message yu am solo ci message su diine fàttali leen seen diine waaw di leen fàttali seen wàllu diine en même temps groupe boobu ñu ngi def ay affaire sociale lu nekk ñu ngi koy def macha allah en même temps dañuy jàng seen diine boole ko di ànd di tàggat seen yaram en même temps tamit ñu nekk ci agence de voyage yi nga xam ne pour dem aji Makka ziyaare ci yonent bi ak dem Fass yooyu yëpp groupe boobu ñu ngi ci nekk ci njiitalu soxna Sali Kebe macha allah ak alaaji Sidiya ñoom yaakaar naa tey moom moo jaar fii nga xam ne nit ko baax saa yu ma joxee leçon ci groupe bi rek danaa xool sama téléphone gis xale bi ci kaw mu taxaw
xale bu ñëpp di xaar. xale bu ñëpp di xaar saa yu ma joxee leçon ba pare. macha allah loolu dañ koy maanaam daal saa yoo defee darsu pere rek. saa yu ma defee darsu ba pare daal damay gis xale bi ci kaw. wéef la daal. moo tax moom dama koy ñaanal Macha yàlla allah. yàlla na yàlla yokk suturaam. Macha allah. te di sàkku nga ñaanal ma ko Macha yàlla allah. ak mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi koy déglu. ndaxte ñu mel nii dañ leen a war a ñaanal leen te accompagner leen te siiwal leen nit ñi taxawu leen ndaxte ñoom ñooy taxawu daara waaye taxawu diine waaye taxawu ñooñu daara Macha allah. ku taxawu ñooñu daara nag taxaw nga daara Taxaw nga daara. te ku taxawu daara kan nga taxaw ci mbiru yàlla nga taxaw Wallaahi ndeysaan. te yàlla dana taxaw say mbir Macha allah. kon yàlla na yàlla boole taxaw Macha seeni mbir ñoom ñëpp insha comme allah oustaz macha allah ñu ngi am kontaan bu baax ci groupe boobu macha allah li ñu def am na solo lool parce que yow bu ñu la teralee rek ñun ñëpp lañ teral. Wallaahi hakaza. waa Jamil TV yëpp lañ teral. Wallaahi macha allah alhamdulillah. comme nu nga ko waxee man tamit day faatu moom solal. macha allah alhamdulilah mooy suñu yaay ja suñu yaay ji fële sa wallaahi parcelle. ndeysaan macha allah moo ma solal moo jaar kii. moom tamit ku baax macha allah ku baax la. ku baax la te ku taalibewu la ni ma ko waxee woon wallaay ku ndeysaan taalibewu la ñu ngi waajal seen bés bu am solo bi nag. Incha allah. fële sa caafa incha allah. la 19 incha allah Incha allah bii waaye ñu ngi ñaan nag yàlla na yàlla yaa ngi koy waaj. kattanal ñu incha allah yaa ngi koy waaj bu baax a baax. incha allah ñu ngi koy waaj bu soobee yàlla kon incha allah yàlla yàlla kattanal ñu ba ñu dem ak si jàmm rek incha allah ci macha daraja allah yi bi incha yàlla allah may ñu fekki ak tal. amiin yaa rabbal alamin amiin yaa rabbal alamin macha allah kon oustaz xam naa damay jaaree foofu rek dugg ak yow ci programme bi. oustaz émission bi passé ñu ngi doon waxtaanee ak borom kër. si soxnaam. waaw émission bi nag fu mu yemoon bu ñu demee. am na appel yu bëri gars yi di ma laaj kañ la ñuy mottali leen ni émission bi mottagoon naa yem. xanaa jigéen ñi ñoo lay woo xam nga jigéen ñi dañuy sawar toujours di gis fooy dooree góor ñi ñoom toujours la ñuy yàkkamti di gis fooy jëlee yar bi di ko dóor si góor ñi waaye tey incha allah dañu fas yéene waxtaanee ak soxna si borom këram. loolu lañu fas yéene waxtaanee incha allah ak oustaz Ibrahima. mu tegal ñu ko si table bi ñëwal ñu si benn par benn. ak yëpp nag bu ñu nëbbal dara comme keroog nu nga defoon si ñoom ñun tamit dañoo bëgg a fay. ana yan ak mooy soxna ak borom yan ak la soxna am ci borom këram. waa oustaz yooyu lañ bëgg nga alhamdulilah al oustaz comme ni nga ko waxee rek ñëpp ñu ngi ko doon xaar macha allah ndaxte ñaari nit lañ yoo xam ne yi ànd ku nekk am na li la yàlla jox muy sa pouvoir nga moom ko te ki nga ko séq ak mu war la koo jox ba mat sëkk te ñu waxoon ci àq yi nga xam ne soxna si yoreel na ko borom këram ñu waxoon ko jàngale ko ñu bëri apprécier ko waaye bàyyi ci xel wallaay ndeysaan kontaanee ko loolu tamit dafay jaadu tamit pour mbir mi jaar ci yoon tëddee njaaxanaay Masha Allah. bañ a far fenn ala kulli xaalin dafay jaadu nga équilibré mbir mi ku nekk am sa wàll li ko yàlla sédd waaye ki nga xam ne mooy jigéen ci gàttal mën nañoo tënk àq yi nga xam ne war na borom kër mu jox ko soxnaam dafa am lu ñuy tuddee xuququl zahiriya zahiriya bi maanaam mooy àq yoo xam ne dafa feeñ feeñ la te yu maanaam mën nañ koo jàppee mooy àq yi nga xam ne mën a gis waaw mooy àq yi nga xam ne mënul ñàkk daanaka ci sëy moom la ñuy tuddee xuququl zahiriya mooy yoo xamante ni mënul ñàkk carrément yeneen yi juróom-ñetti àq yoo xamante ni lañ koy tuddee xuququl maanawiya mooy juróom-ñetti àq ak waaw 8 àq boo ko boolee li nga xamante ni mooy ñeent daanaka loolu boo xoolee lépp mooy global yi nga xam ne àq yi nga xam ne war na góor mu jox ko ki nga xam ne moo di soxna si léegi soxna si nag am na yu war a jox góor soxna si am na yu mu war a jox góor yooyu jàlloon nañ ci yow dafa mel ni da ngaa bëgg ñu delluwaat ci àq góor ñi waaye bàyyil tey jigéen ñaa ko moom léegi àq yi nga xamante ni moom moo war boroom kër gi ci digganteem ak soxnaam gaa yi dañ ko doon tënkee xam nga mag ñi dañoo yéeme mag ñi dañoo mën a jàngale xam nga yàlla muy wax ak yonent yàlla aadama lu mu ko wax uskun anta wa zawjukal janna ñu ne uskun mooy tënk bi mooy tënk àq yi nga xam ne war na boroom kër mu jox ko soxnaam uskun ñaata xaraf la man nga wax ne ñeent la hamza gi siin gi keef gi nuun gi li nga xam ne moo di hamza gi ñu ne bu ci jiitu mooy alwatu pour ma tekki ko mu leer mooy ki ngay denc ci boppam da ngay am kattan man koo nekkal mën a nekk ak moom maanaam bu ma ne nekk ak moom nekkal ko gi moo di jigéen boo ko jëlee kër waajuram indi ko sa kër da ngay ànd ak moom
mooy lu ñuy tuddee sëy da ngay am kattanu sëy yow mi góor mi nga xam ne da ngaa jëlee ndaw si ci kër baayam faaw nga am kattan déet Oustaz xaaral faaw nga am kattan léegi kattan gi da ci bokk Oustaz dinaa fa dugal laaj léegi boo amul kattan bi nag waaw xam nga buñ ne kattan mooy koo xamante ni da nga wér da nga wér maanaam yow góor bi nga xam ne da nga sentir sa bopp wér yow am nga droit takk soxna waaw léegi waaye loo ci déggee mooy yow góor mi nga xam ne dangaa sentir sa bopp ne wéroo sentiroo sa bopp yow mënoo takk soxna waaw bu la si dabee kañ lay wax waaw loolu danañ ci ñëw maanaam nañu wax ci jamono ji ñuy takk ndax jamono jooju yow yaa ngi sentir sa bopp 100% wala sentiroo sa bopp boobu moo si njëkk mooy li ñuy tuddee alwatu mooy nga man koo dëkk ak moom mooy alwatu mooy laal nga mën a ànd ak moom di sëy ak moom waaye en même temps di ko jox la mu soxla ci plaisir waaye nag ci sa kemtulaay kàttan muy beneen bi nga xam ne moo ci topp mooy siin gi mooy as suknaa mooy da nga koy jox dëkkuwaay kër wala néeg wala appartement wala néeg nañ tàmbalee ci néeg la ñuy tàmbalee nga dem ba ci bâtiment nga dem ba ci appartement nga dem ba ci kër muume da ngay am sa doole na mu toll nga dëkkalee ko sa soxna xam nga waxoon naa ko keroog ne yàllaa wax ci alquranul karim ne na ngeen dëkkal seeni soxna ci kemtulaay seeni am ci kemtulaay seeni man-man kon bul sombiloo mënta naan bul sombiloo mënul naan yàllaa wax askinuhunna min haysu sakantum min wujudikum wala tudarruhunna li tudayyiqu alayhinna gis nga kon yàlla teel naa régler problème bi nee na nga dëkkal sa soxna waaye dëkkal bi bum la jaral nga dem naan da ngay dem banque def pere wala nga dem lebi wala nga dem dugg kër goo xamante ni wóor na la lii mënoo ko fay maanaam nga dem luye ji wala ndaw si ne la man almadi laa bëgg nga luwel ma nga dem almadi te wóor na la caution almadi yoroo ko macha allah kon mooy deuxième bi kon li la yàlla teg mooy joxal ndaw si dëkkuwaay bi nag yow yaay xool fa sa doole toll nga def ko fa bu la neexee nga yóbbu ko ci àll ba bu la neexee yaa xam waaye sa dëkkuwaay na mu mën a toll sa am foofu ngay dëkkal sa soxna macha allah waaye nag xam naa ne am na nooy def jamono ji am na ñoo xam ne boo leen naree takk yóbbu leen ci sa dëkkuwaay bi nga moomal sa bopp mu sori lool ville bi amaana loolu waxtaan la oustaz bu ko soxla si nangoo kay dina dem waaw bi maanaam loolu waxtaan la dama la moo tax waroon nëbb sa bopp waaw moo tax boo dëkkee dëkk ba leen dëkk ba laa dëkk moo tax dama la bëgg a wax ne la dem baax na bu nangul dem dama la bëgg a wax ne la am na loo xamante ni dafa war jëkkër ji ci ndaw si waaye am na loo xamante ni warul ko ci ndaw si mooy li nga wax léegi loolu waxtaan la xam nga loolu waxtaan la warul ndaw si warul jëkkër ji kon la war jëkkër ji ci ndaw si mooy mu jox ko dëkkuwaay dëkkuwaay bi nag mooy xool moo xam mën na am néegam am malaam bu ndaw wala mu am malaam bu yanji wala mu am ba kër ga yépp macha allah keef bi mooy bu ñaareel bi keef gi mooy alkiswatu mooy da ngay waddu ndaw si da nga koy solal jigéen dañ koy solal ko jox ay jasneer bi da nga koy jox ay jaz ak ay neer muy sol boo ko mënee boole ci ay takkaay nga jox ko mu takk ndax moom diine may na ko lépp loo xam ne xeetu luy taaral jigéen la may nañ ko mu takk ko kon yu ci bëri yoo xam ne dañ koy interdire góor kon war na ko góor gi sëg semaine wala sëg weer bi ñëwal soxna si muy sol bu ko amee ba léegi góor gi ñu ngi tënku ci am waaw xam nga boo xoolee al oustaz dama jàpp ne benn góor bañu ko nga toog chaque jour bu la neexoon boo sañoon chaque jour boo xëyee sa soxna dafay sol yére bu bokkut ak beneen waaye nag loolu yëpp muy sol noonu bu mu ko def ci cadre man am naa ko ñeneen amuñ ko na ko def ngir cadre sama borom kër dama ko war a bégal dama war a sance di jaagar ci kanamam waaye dama war a sance mu gis ne man mii xale bu ndaw laa te man dama ko bëgg te daf ma jaral lu nekk te damay sance ngir moom ndaxte moom la ma yàlla boole ngir mu bég kon loolu dafa bokk ci li nga xam ne ndaw si ci boppam bu bëggee am ci sëy gi muy sëy am ca yàllay kese
bu mu ci jiital leneen lu dul yàllay kese. bu mu puukareewu daal. bu mu ci puukareewu. na def lépp ngir yàlla. ndax xam nga lu tax. yenn saa yi jigéen mën na dëkk ak ñoo xamante ne seen doole melul noonu. wala ñoo xamante ni ñoom dafa jàpp ne ñoom dañ koy xeeb. muy comme Sénégal ñun ñu dëkki en famille. jeex na wujju peccor goog yooyu noonu. jeex na léegi mu ci wonewu boo xam ne te am na ñu mu nekk ak. ñooñu seen doole demeewul noonu. te jigéen yàlla da koo may benn stratégie. bu am solo boo xam ne bu ko maîtriser bu ko jëfee rek mbiram lépp day jag. mooy lépp luy mbaax. bu ci woowee jëkkëram bu ko yàlla mayee doole ji dana ko ca fekk si. lépp lu baax. lépp luy mbaax. gis nga jigéen nu mu mënee xëcc góor mu ñëw. moo gën a yomb fuuf. góor xëcc jigéen mu ñëw. kon secret boobu si jigéen la ko yàlla def. secret boobu ci jigéen la ko yàlla def. ndax boo xooloon al oustaz. gis nga benn mbaax. bu la sa soxna waxoon nag al oustaz. kii sa mag la. kii sa nangam la kii sa nangam la. teraanga bii nga xamante ni yaa ngi ma ko bugg a jox. jël ko nga jox ko. waaw lan ngay yëg ci sa xol. bànneex ak mbégte. bànneex bi ngay yëg doo xam fu mu toll. loolu nag waaye est-ce que soxna si bu ñëwoon di lay wax leneen. di la tàqaleeg ñoom. di lay teqaleeg leneen. loolu mu ngi indi yeneen problème. xol bu naqari nga si. moo tax jigéen lépp lu mu bëgg jubal. lépp lu mu bëgg a defar. ñépp ñu mu bëgg a dajale ci ay pexem. ci ay palaam. mën na fexe ba ñooñu doon benn. waaye ba lépp doon benn. waaye ba lépp yiw. macha allah moo tax jigéen. kon daal. góor ki na fekk sa kémpulaay kattan pour nga wodd sa soxna. pour nga wodd sa soxna. si am-am. nga wodd ko ci sa am-am. waaye nag sa doole yem. waaw nekkul wodd bu xew jamono ji. ok dëgg. wodd bu xew jamono ji. xam nga mooy wax olof yi dafa war di leer parce que dafa am ñoo xam ne ay njudd jiir lañ bi maanaam. yenn olof yi xool yi duñ ko dégg. boo ne wodd dañu yaakaar da nga pour jënd sarbet la si marché bi ñu wodd ko wala affaire yooyu noonu. wodd ci gàttal. waaw mooy nga solal ko mooy nga sañseel ko. maanaam nga koy sañseel. maanaam buñ ne yére yu baax mi sol. buñ ne sañse du yére kese. dem na ci dàll ak ci takkaay ak ci lépp takkal ko or. lépp mu ngi ci. macha allah lépp loo xamante ne da koy taaral. da koy jëmmal. loolu. donc boo ko mënee da nga ko war a defal. waaye nag bokkul ci yi nga xam ne daanaka mooy xew léegi buy dem tudd. mu ne la yëre bu bees. buy dem ndeyale. mu ne la yëre bu bees. buy dem maamale. mu ne la yëre bu bees. buy dem bàjjane. mu ne la yëre bu bees. buy dem nangam mu ne la yëre bu bees. yooyu yëpp nag. bokkul ci non bokkul ci. bokkul ci comme yooyu. bokk na ci yi nga xamante ni bu ko jigéen xamee. nangul ko borom këram. problème yi du bëri. problème yi du bëri. aywa ñu ñëw ci quatrième bi mooy noonu. quatrième bi. mooy li ñuy tuddee an nafaqatu. nafaqatu mooy nga dundal ndaw si. maanaam dundam. dundam aju ci yow. maanaam yaa koy jox muy lekk. yaa koy jox muy naan. sa am tamit bu demee noonu si dund bi noonu bu fekkee da ngay xëy boo toggee añ am problème reer. boo reeree am problème yi ndékki. foofu nag ana lan la. waaw xam nga dund gi dafay delloo. sa doole yi kàttan. maanaam dafay dellu sa doole. kun daal bu xëyee laaj la dépasse amoo dépasse. bakkaar amoo ci bakkaar. non yow da nga war a yow góor. da nga war a xëy wuti dépasse. waaye kenn waxul la. ne la yow boo xëyee da nga war a am dépasse. am dépasse ci yàlla la. dépendre waaye wuti dépasse yow la war. sabab lu ji. sabab lu ji da nga koy def. ndax xam nga lu tax al oustaz. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne. sallallahu alayhi wa sallam. dërëm bi nga xam ne yaa ngi koy jël def ko ca daara. wala dërëm bi ngay def ci jumaa. wala dërëm bi ngay def ci jirim yi. wala dërëm bi ngay jox ñi nga xam ne dañoo loru. wala dërëm bi ngay jox sa soxna. nee na dërëm yooyu yëpp ay dërëm lañ waaye ban moo ci gën. ana bu ci gën. yonent bi nee na dërëm bu ci gën mooy dërëm bi ngay fàggu jox ko say njaboot. say njaboot say soxna ak say doom. kanaa xamoo am na bakkaar yoo xam ne lenn benn jaamu yàlla mënul ko effacer lu dul faggu li nga xam ne moo di wërsëg. indil ko say njaboot. boobu daal mooy commerce bu gën a wóor. mooy commerce bu gën a wóor te góor bu tàmbalee génn këram naan dafay wuuti li njabootam lu ñu dundee. yàlla da koy topp ak malayka. ñu koy bindal tiyaaba di koy jéggalul di koy raxasal ay bakkaaram ba mu set wecc. kon loolu muy wuti. bu amee. bu dellu see ci kër gi. la mu am na ko bokk ak borom këram. bu amee lu tuuti. xayrun loolu la yàlla tudd. bu amee lu bëri. nañ ko bokk ñoom ñaar loolu la yàlla tudd. waaye daal da ko war a dundal. kon oustaz ñu nga xam ne dañuy xëy dem sabablu ji. yàlla wërsëgal leen ñu am as tuut. ñëw xaaj ko ci digg bi. wane lii waa kër gi lee ñu jox ko xale jigéen ñi wala ñu am fu ñu dem nag ñooñu. waa xam nga nag. ñu mel ni amul bookal. xam nga
bu la yàlla dogalee nga am soxna nga am ay njaboot nga dem wuti boo amee boo ñëwee la nga am da nga ko war a ñëw bokk ak njaboot gi ne lii la am ni nga ko bokkeek njaboot gi nag nekkul ne da ngay jël li nga am yépp nga naan nañ ko def tey da nga épargne lu waa ji waxoon de urammiqul aysa alal bardi nee na danaa nakk-nakkal sama dund bi maanaam dund gi damay xaw a xool ni may gérer dund bi du ma ñëw rek jël lépp sotti ko ci cin li déedéet dinaa ko gérer xool ndax dinaa naxanteeg moom daal dinaa naxanteeg moom ba man caa am ndékki am ci reer xëy wuti wàll leneen loolu ngay def macha Allah waaye bul ñëw rek am na bu la yàlla nga toog mën nga am soxna soo xam ne boo ñëwee dana fexee ba encaisser lépp ñëw jël lépp jóor ko benn yoon mu jeex tàkk lii ñu lekk ka lii ñu tuuri ko bu subaa ñuy tàllal loxo wala nga teguwaat beneen coono dem naan da nga koy wuti kon oustaz ñoo ngi si Hamza gi ñoo ngi siin ngee keer bi ak moom gi waaw léegi ñeent yii mooy yi nga xam ne moom mënul ñàkk mukk ci sëy mënul ñàkk mukk ci sëy léegi mu des yeneen am na beneen buñ ci teg sax am na ñu ci teg benn lu ñuy tuddee almahru mooy can gi dafa war ñu jox ko ndaw si can gi du alalu baay can gi du alalu ndey can gi du alalu nijaay waaye can gi alalu soxna si la léegi oustaz foofu leeral fa tuuti parce que nit ñi dañu desee xàmmee can ak maye gu njëkk waa xam nga can mooy li nga xam ne bu ñu demee jàkka ja mooy lu ñuy joxe ci biir jàkka ja loolu la ñuy wax ne ñun de suñu jàkka ji lañ fiy takkee sëy 100 000 la ñu ne 100 000 bii moom la ñuy takkee sëy mooy can gi wala ñu ne la 120 000 la mooy can li waaye non misa daf ko 50 000 parce que sinon wala ma def ko 50 000 genre Amadou Diagne duñ takk daf ko 50 000 wala 40 000 waaw ñoom bu ñu waxee ne lii nii mooy suñu can 50 000 francs 50 000 francs yooyu imam bi da koy jël teg ko ci loxo kenn ci kilifteef yi ne leen moo xam waajur bu góor bi la wala ay nijaayam wala ne leen lii nag mooy can ndaw si moo ko moom ndaw si kum ci mayul amoo droit lekk ko même papaam ak yaayam kum ci mayul amoo droit lekk ko alalam la moom nag bu ko neexee mën na jël ne la bàyyi lekkal yaay lekkal waaye alalam la moo koy mayal boppam kon tey papa ji bu ko encaissé dem dépassé ko si kër gi waa kër gi dundee ko te fekk ndaw si may dinañ ko da koy fay amul droit bi يا أيها الناس اسمعوا هذا النداء إن الذي ناداكم رب السماء فإذا سمعتم في الكتاب نداء قولوا سمعنا ربنا ولك الولاء سبحانك اللهم إذ ناديتنا يا أيها الناس اسمعوا هذا النداء إن الذي في الكتاب نداء قولوا سمعنا ربنا ولك الولاء